non non du ñoom. nekk di laam-laamle naan ci la bokk ci muy Nabou Leye di rakam muy jee mu baax bi ñu ngi lay nuyu bu baax. waaw maa lay fay Badiane Diakhaté maa lay nuyu di la fay santaar yàlla bu baax a baax rek waaw. jee mbir mi bi nga ko yëgee nan la def. waaw mbir mi ba ma ko yëgee metti na lool ndax man mii sax wax dëgg yàlla ba ma ko yëgee am naa lu ma metti trop ñu doon ku baax nag koo xam ne ku jullite la waaw koo xam ne nit ñi waa àdduna kenn dootu ko laam-laamate mu doon ku baax ku yëg doomu aadama Aziz boo ko mës a gis day julli daa du tàdde benn waxtu waaw mu doonoon ku yëg nit ñi nag ndax moom ndeysaanam moom du waali bañee kenn ndeysaan. mais yéen ñaar liggéey ngeen. non liggéeyu nag waaye xam naa ko nii waaw waaye man musuma liggéeyal ak moom daal. d'accord sa relation ak Nabou Leye parce que yaa ngi naan Nabou Leye daan ngeen bokk ay répétition ak caaro yi. waaw voilà boobu waaw ñu ngi doon répété camp ba waaw ñu doon répété camp ba si ñoom Ibrahima Sarr dañ doon répété waaye fan yooyu moom xaw naa yàgg torop te yàgg diir na lool sax waaw. soo ñu doon wax ci Nabou Leye tey parce que Nabou Leye ñu bari ñu ngi naan Nabou Leye loxoom setul ci mbir mi mais yoon mi ngi def liggéeyam soo ñu doon wax ci Nabou Leye tey loo ñu wax ci Nabou Leye. ah wax dëgg yàlla nag su mën a wax dara musu mën a wax dara daal waaw. mais xam nga loo xamante ne lii mën nga ne Nabou Leye nii la mel nee la mel parce que jot ngeen répété même su dee benn jour répété ngeen. man waaw xam naa ko bu baax a baax ndax man ku baax laa ko xamee daal mais problème bii moom mënu ma see wax dara lu ñaaw dëgg yàlla. yéen dañ leen faral di tuumaal yéen fecckat yi ni seen fréquentation baaxul souvent yéen ànd ak ay ñoo xamante ne ay defkatu ñaawteef nag yooyu loolu pour ngeen seetal seen der lan nga ci mën a wax. non man ba ma gëjee fecc sax xaw naa yàgg lool ndax man ba ma amee borom kër instant yi yàggul sax ndax man damaa arrêté woon sax fecc bi waaw nit ñi moom seen wax rek la ñu yor seen wax rek la ñu yor ak dégg naa foog naa rek ngay dégg mais lu ñu nit ñi di def jaxran ñoom duñ ko wax nit da ngay wax loo xam ne dëgg la ci yow nga wax sa diggante ak yàlla ak sa taraayu bàmmeel mais nit ñi nag boo leen di topp chaque jour rek doo mës a dégg doo jóge ci kaa maanaam nit ñi dañuy wax di provoquer te xamuñu ñoom lu ñuy wax waaye man li ma la mën a waxal daal moom dëgg yàlla Aziz bu baax la bu gentil la lu tax attention cee taxawal lu tax nit ñi dañuy wax di provoquer wala dafa am loo xamante ne dafay lus ci biir wala loo xam ne da nga ko dégg. non bëgguma wax ci affaire ba pare yaa ngi wax expliqué. kii dafa ne ba xam dafay dégg fecckat yi ñu leen di yàq ne fecckat yi dañuy àndal ñu bon man boog duma àndal ku bon man duma àndal ku bon ndax man ñu baax laa xam ñu baax ñu gentil laa xam waaw xëy na nag ñoom ñoo yor seen wax yooyu di wax rek waaye man ñu baax laa xam. mais est-ce que mandat dépôt ñaanuñu ko yàlla tey bu si amee comme dafa war a jàkkaarloo procureur mandat dépôt bu si amee est-ce que du nekk gàcce ci yéen fecckat yi. non man wax dëgg yàlla instant yi lii nii bu ma ci waxee dara damay fen waaw li moom fecckat laa waaye mu ci waxee mbir mi tax nga reculé da nga ragal. non non pas ça ragal man caale laa dëkk du ma ragal mais tamit am na yenn dugg yo problème jàmbur yoo xam ne du dugg. mais si nga soo ci dugg tamit yaa ngi fi seetaan si. non dañoo bokkoon répété rek dañoo bokkoon répété waaw te boobu ak léegi yàgg na diir na waaw kay. d'accord ma chérie en tant que nit boo xam ne rek mbokk nga wala xarit nga ci ki nga xam ne moom mooy Nabou Leye nga dégg ko ci li nga xamante si mooy ray mosoo ko foogee mais bi nga ko déggee nan la def. metti na trop wax dëgg yàlla metti na trop laa mën a wax daal metti na trop. c'est la première fois nga dégg lu mel ni Nabou Leye ñu ko ci taxal. ah maa ngi soog a dégg daal maa ngi koy soog a dégg. merci beaucoup. waaw jaajëf merci.